déglul ma wax la la waral màggal ga nga xam ne Seex Bamba demam ga déglul ma wax la la waral màggal ga. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew su ngeen soxlaa suñu commercial mën ngeen a jokkoo ak ñun ci 30 103 78 94 30 103 78 94 wala ngeen wooñu ci 70 520 56 08 70 520 56 08 ak Baol Média FM ak groupe Baol Média ànd ci ak kër Serigne Touba rajo online wala sax ngeen bind ñu ci suñu Skype bii di Baol Média wala sax ngeen envoyé message ci kër Serigne bi 1@gmail.com groupe Baol Média ak kër Serigne bi rajo online léppay murite barke Serigne Touba. bésub keroog ruugal ak bur garante Seex Bamba ne ba mu tëbee jëm si ci moom wuutewul ak borom bi laa amuli buum. ba weer wi teroogu ba fii mu ne ñu ci bari jokkoon ak ñoom ci wàllu liggéey bi ngir xam ne lii liggéeyal Serigne Touba la mu soññ na ci ba tax na mboolem taalibe yi kenn ku ne lu ci waay man def na ko ba def ci loo xam ne yéene ma ci yegg waaye xëy na kante dem sax yeggu ci waaye nag yéeneem àgg na ci nga xam nañ ne yow lépp loo xamante ne nit yëkkati na ko di ko def ci sa jëmm ji ngir jëmmi Serigne Touba wóor na ko nee na loola lu yegg ci Serigne Touba lay doon ndax xam nañ ne benn bu nu yëkkati teg ko ci sa loxo bi yëkkati ko juróom-ñeent tegal na ko ci muy fukk nga yóbbul na ko kër Serigne Touba te loolu ñi fi teew kenn ku ne mën na koo seere mësuñu fi indi lenn loo xamante ne nee nga benn taalibe yan ko dugal ma ci biir kër gi lépp luñ fi mas a indi rek yan nga ko yóbbu kër Serigne Touba te loolee Mbàkke dal na sunum xel dolli naa yokk suñ njort nuy ñaan nag yàlla sama borom yàggal la fi nu yàgg fee ñëw te yàgg la fee fekk te kenn ku ci nekk loo ci man ren nga ñaanal ko bu déwénee man lu ko ndax wóor na ma ne lii nu indi kat kenn ku ne amoon na yéene yi mel na moom rek mu indi ko kon loolu ci lañ lay xamal daayira yi nga xamante ne yàlla dogal na ñu teew fi kenn ku ci nekk teew na fi indaale fi pastéefam boo xam ne jëmmi Serigne Touba ak sa jëmm ji nga xam ne yaa ngi dox doxin woo xamante kenn ku ci nekk xam na ni lii Serigne Touba rek a tax kon Mbàkke noo ngi lay ñaanal ki ci jiitu ci daayira yi nga xam ne mooy Serigne Omar Fall ñëw na ak mbooloom indi ak seen pastéef bu rëy boo xamante ni liggéey nañ ko ci waaru suukaru koor yi Serigne Malick Diop yónnee na Serigne Assane Niang mi ngi ni taxaw ak ñi ma ko booleel Serigne Khadim Diagne ñëw na indi na pastéefam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci gannaawam Serigne Saliou Faye ak Cheikh Faye ak Saliou Diouf Kaolack ñoom ñëpp ànd nañu ak pastéef bu rëy lool ñëw ñoom itam indi seen addiye Serigne Ismaïla Diallo Italie moom it ñi yónnee na addiyaam Taala Samb Tiwaawoon ñëw na ak mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci gannaawam tamit seen jëwriñ indi seen pastéef Cheikh Saw Kaolack sëñ Cheikh Saw Kaolack moom itam ñëw na indi na liggéeyam ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal Abdoulahi Diouf Louga moom it ñëw na indi na ab liggéeyam ak mboolem ñoom ko àndal soxna Maam Faati Mbàkke moom itam ñëw na ak mboolem ñu mu àndal ak seen ab liggéey soxna Anta Siise it ñëw na ak mboolem ñu mu àndal ak seen ab liggéey liggéey bi nag Mbàkke mi ngi nii yéene woon nañ tey boo génnee mbaar mi kenn du am foo toog ndax suukar ak tàndarma ak loo xamante ne des na la ko mën a jébal ndax wër na ne luñ la jox rek ci Serigne Touba la jëm kon Mbàkke mi ngi nii liggéey baa ngi nii xeeb nañ ko lool suukar si àgg na ci fanweeri saaku ak benn ak juróom-ñeenti carton yi tàndarma lii daal mooy liggéey bi nii la toll may sàkku nag Mbàkke nga ñaanal sama bokki taalibe bi it boole nu ñaan gi ndax noonu kan Mbàkke dañoo am yéene ju rëy ci yow am ko ci sëriñ bi am ko ci kër Sëriñ Abdou Khadir te bu nu sañoon lu taalibe man dees na ko man di ko jëf ci sa kër gii di ko jëf ci sa jëmm ji ndax doy nga nu ci yaakaar nañ la ci te noo ngi ñaan yàlla Mbàkke yàlla ba yaakaar ji tas yàlla na fi yàlla bàyyi te sàmm la te aar la ba mboolem fi nga bëgg ak ci sa yéene lépp Mbàkke nga yegg fi taalibe it kenn ku ne nga ñaanal ko la muy yëngu di ci am njël di ci am lu muy joxe addiye di ci am lu muy suturaal boppam Mbàkke nga ñaanal leen kenn ku ne ab liggéeyam gën a dëgër ay tànkam gën a dër ba saa bu nu fi dajee tee liggéey bi gën a rëy
kenn ku ci nekk yéene mu mën ko yeggal loolu nag Mbàkke ñoo ngi koy ñaan nga ñaanal nu ko te di ko yaakaar te xam ne boo na ko ñaanalee ci barke sa barke ak barke Cheikh Abdou Khadir ak daraji Sëñ Tuubaa ak barke weeru koor wi rafet nañ ci njorti ne loolu Mbàkke dana am noo ngi jéggulu nag ci kàddu yu guddi yi ndax xam nañ ne jataay bi xat na wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu lu ci des ci man la waaye du ci taali bi Mbàkke mbooloo mi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo bu baax a baax a baax a baax te di leen sant bu baax a baax a baax a baax te di leen gërëm ci jëf ji ak pasteef bi ak taxawaay bi nee na nag ni ko sëñ Jili Sam waxee léegi rek nee na lépp ci pasteef rek lañ ko jëme te nee na nag moom yëg nañ ko bu baax a baax a baax nee na sëñ Touba nag mi tax nag ñëpp ñu di ko jëf teg na ci bëtam te nee na lépp loo xam ci waay jëf na ko ngir moom bu ëllëgee dañ koy gën a man kon boog ñu leen di sant seen taxawaay ak seen passeef nee na waxtu wu nekk nag sëñ Fallou Bousso mi ngi koy jottali di mel na waxtu wu nekk El Hadj Fallou Bousso mi ngi koy jottali seen passeef ak seen taxawaay ak seenu cofeel ak seen lépp rek ci lu baax waaye nag na ngeen xam ni li ngeen di def lépp nag jëmm Serigne Touba rek a tax nee na lépp loo nga xam si waaye dina ko def ci Serigne Touba nee na nag ci sa bopp rek nga koy defal ndax nee na am na ku ko mos a wax ndax nee na boo sëñ bi mu fiy nekk musu na nungu ku ko defal dara musu la musoo dégg tam ku ko defal dara nee na bu daan tàngal kafe mooy dajale matt mi taalal ko boppam saafal boppam kafe gi seggal ko boppam bu dee togg war ga it noonu nee na musula nu ko defal dara am na nag kenn ci mag ñi ku ko mos a wax ni ko Mbàkke lii ngay def de metti na ndax nee na lépp looy def rek da nga koy defal sa bopp te nee na li nga am ci mbooloo ñu la bëgg la koo defal kenn koo xam si am nga ko ci àddina amul nee na sëñ bi nag ni ko man de jàppoon naa ne maa gën a néew mbooloo ci àddina bi maa gën a néew ay soppe ci àddina bi ndax nee na li tax mu wax loolu it nee na koo fi gis rek jëmm ma ko fi indi lu mu soxla ca mënu koo ñàkk ca man ci man rek naka la ko mën a amee nee na kon loolu nee na sëñ bi képp koo xam da ngay liggéey jëm ci moom sa bopp rek nga koy defal nee na sëñ Modou Aminta Fall daan wax ni Serigne Touba ñi ko liggéeyaloon ba mu fay leen day mel ni bu dee ci xellente rek ku nekk da nga ko joxoon sa jëmm kon boog bu yëkkatiwaatee jënn jëmm jox la joo xam ni naa xam ni nam defoon sëñ bi noonu la def kon nag day mel nag fay na la waaye nag kenn ku ci nekk da laa boole ak ay junniy nit nee na loolu mooy pay suñ borom mooy pay suñ Tuubaa it kon ne ñu ngi leen sant bu baax di ñaan ci sëriñ Tuubaa ngeen yàgg koo jëf bu baax a baax gën a dolli kàttan gi bu baax a baax amin ak xéewal gi bu baax a baax amin wërsëg wi ak mboolem bëgg-bëgg yëpp saafaraw amin Mbàkke yàlla na yàlla guddal sa fan yàlla guddal sa fan déglul maak la la waral màggal ga asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew su ngeen soxlaa suñu commercial mën ngeen a jokkoo ak ñun ci 30 103 78 94 30 103 78 94 wala ngeen wooñu ci 70 520 56 08 70 520 56 08 ak Baol Média FM ak groupe Baol Média ànd ci ak kër Serigne Touba rajo online wala sax ngeen bind ñu ci suñu Skype bii di Baol Média wala sax ngeen envoyé message ci kër Serigne bi 1@gmail.com groupe Baol Média ak kër Serigne bi rajo online léppay murite barke Serigne Touba. bésub keroog ruugal ak bur gaarante Seex Bamba ne ba mu tëbee jëm si ci moom wuutewul ak
borom bi laaf amuli buum